3 milliards 500 boobu yàlla def na tey matériel bi yëpp à 99% mu ngi sur le terrain ñu ngi aménager tool yi te loolu yéene la boo xamante ni président am na ko ci mbay mi tey bu yàlla dogalee mu jël Aly Ngouille teg ko ci kanamu béykat yi am nañu yaakaar ne lii nga xam ne président tàmbali na ko dina ko yeggali. dina ko yeggali boobu nag ñetti mbir daal lañ gën a soxla bu njëkk bi mooy nay visiter terrain bi ñaareel bi aussi mooy fa ñuy nasee ka nocc nañ fa boole béykat yi ñetteel bi it mu bañ a tëjal béykat yi seen i buntu ndaxte it buñ ko woowee mënuñ koo jot buñ ko soxlaa mënuñ koo gis bu yàggee bu boobaa du ñu mën a fajal suñu naqarte bu ñu fajalul su boobaa maanaam jafe-jafe bi ci moom lay commencé mais dina yegg dina law ba ci réew mi yëpp ndax bu dugub ñorul bu dugub bi doxul mboq noonu neew na maanaam li béykat yi soxla yëpp buñ ko amul dina feeñ ci dundinu réew mi. am na lu météo joxe woon ci at mi waaye ñun yàlla def na ndox mi yëgseegul yàq gu fi dara des na sax pour mu yéeg te gis nañ ne ndox maa ngi mois de septembre lañ nekk diggante fekk kon daal nañ sant yàlla ndax jaam day mébat mais yàlla mooy mottali li ñu ñaan yàlla daal nawet bi ni ñu ko tàmbalee yàlla na ko yàlla yeggale ci alhamdulilah rabbil alamin ci bépp gàncax yàlla def ci barke ba lii nga xamante ni Sénégal mi ngi ñu koy xaar ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla nattoo ñuy béy yàlla def loolu nga xamante ni ñu ngi ñu koy xaar mu sotti ak jàmm ci barke yonent bi